gouvernement wu Sénégal mi ñu yëgal ni daañu ubbi benn enquête gannaaw ba ñu génnee ay vidéo yu nga xam ne gis nañ ci ay nit yu yoroon ay ngàndaay te nekk ay civil te ñu leen ñu tuumaal ni ñoo doon dal ci kaw askan wi jamonoy manifestation yu fi amoon yi ci ndorteelu weeru juin ba ñu condamné opposant bi di Ousmane Sonk. kii du ministre de l'intérieur di Antoine Diome nee na loolu de wareefu justice su Sénégal la ngir ñu leeral dëgg bi def ay enquête ngir lépp leer ci vidéo yooyu noonu di circuler ci réseaux sociaux yi. te daan ci ubbi ab l'enquête ba leeral lépp ba mu yëkkati kàddu yooyu fekk mi ngi doon amal ab visite ci chantier BRT yi projet de bus rapide yu nga xam ne dañoo waroon daw ci seen yoon yi bopp yu ñu leen xàllal te bus yooyu nga xam ne dañ leen indi fii rek ngir désengorger Dakar te ay installation yu ñu jot a def pour yoon yu nga xam ne foofu la bus yooyu nar a jaar manifestant yi jot nañ leen caxat-caxatee yàq leen ba kenn du xàmmee yoon yooyu ak infrastructure yu ñu fa jot a def ñii di pro Sonko yi mooy ñu fa rek Ousmane Sonko ñoom ñu ngi tuumal ñii di faree ca nguur gi nee na ñooñ ñoo fay ay nervi ngir ñu dembale policier ak gendarme yi ca manifestation yooyee ca jamonoy manifestation bi gis nañu ay nit yoroon ay ngànnaay te seen ay vidéo ñu koy gis ci réseaux sociaux yi ba tax na presse locale bi presse internationale bi ñëpp ci jot a wax di ñaawlu yooyu la vidéo sax yu góor yu nit yooyu noonu yoroon ay ngànnaay ñii di défenseur des droits humains jot nañ ko ñaawlu bu baax. réewum Sénégal nekkoon na jëmukaay yi ñëpp 1er ba 3 juin ndax manifestation yu nga xam ni bokk na ci manifestation yu gën a métti yu jot a am fii ci Sénégal te loolu gëjoon nañ ko fi gis gannaaw ba ñu condamné kii di Ousmane Sonko ci 2 atu kaso ci mbirum mœurs yooyu la violence jot naa def fukk ak juróom benn nit ci ñàkk seen bakkan waaye ñii di waa Amnesty nee nañu ëpp na ko lim gi mi ñu toll ci 23 nit yu ñàkk seen ak bakkan bu ñu sukkandikoo suñu naataangoo yu waa Sénégal.